mbokk yi bàyyi xel Saabal Tomnil ak Saabal TV ak Sa Touba TV di fi taataane seeni xibaar ci làkk wolof sunu ndaw dinu toppal ay xew ca ëttu attekaay bu Ziguinchor Serigne Fallou Sylla Ndiatige muy wax ne tey ci alxames ji la ëttu attekaay bu Ziguinchor war a addu ci mbirum Ousmane Sonko mi ñu génne ci lim kak wetti ki war a jiite layoo bi nag mooy attekat bii di Sabassi Faye mi ñu bari wax ne ku maandu la génnek Sonko ci lim kak wet yi nag jotaayub layo bi door na bi juróom-ñeenti waxtu jotee ba tegal ñeent fukki simili génnek Sonko ci lim kak wet yi yoon yi jëm ca ëttu attekaay ba dañu leen kaw ak i takk der taskati xibaar yi itam ñu téye leen ca biti mënuñoo yegg ca bulu ba ñuy attee càmm gi anduñu ci ëttu attekaay bu Ziguinchor di addu ci génnek Ousmane Sonko ci limka yi ndawal nguur ci wàllu yoon jàpp ne ndegam Ousmane Sonko ndakaaru la dëkk kon ëttu attekaay bu ndakaaru moo am sañ-sañu addu ci loolu kon mbokk yi Serigne Fallou Sylla dana wéy di leen toppal lay tukkee ca ëttu attekaay bi lu fa ruuse rek da ngeen ci jot ci saabal na mu gën a gaawe te gën gee wér ci ay wolof yu leer nañ ñi jërë ngeen jëf